asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi sant borom bi ñu may fan wuñ fekkee weeru mag wi ñu ne di ñaan yàlla mu may ñu kàttan wuñ ko xàggalee bi idnillah ñu ngi jéggalu it ci liñ gëj a def waxtaan yi ndax man ñi jiite Youssouf bi ma newoon ci ay xat-xat fa tabaarakallaahu tey nag ñu ngi toog ak kilifa goo xam ne yàgg ngeen a dégg ma tudd ko fi sama kal la daan naa ko tooñ lu bari waaye moo ñu féetee mag te borom xam-xam la bu ñëwee pour jël programme ci Youssouf bi duñ mën a def dara lu dul dalal ko bari na nag yu ñaaw yu ma fi wax ci moom yoo xam ne ñemewuma ko nga tey jii ndax mag mu dof la dafa naqari deret keroog bi ma téléphoné ni dana ñëw waxtaanoon naa ci ak sëñ Moutafa mu rafetlu ko lool moom it toit fakkal la kon sëñ taaxuraan li nga sëñ Jalax man duma sa morom keroog ba nga fi indi sëñ Moutafa wax ju rafet nga fa wax te nag yàq nga ko waaye bettuma naqadi deret gi nga tudd bu nexee ci man kon yow rawoo ndax sa maam xëliw mi kenn demul ba ko moo ñu bokk xuuf yar ñu booba sëñ Cheikh ak Moutafa mii juddooguñ wax ji mënoon naa rafet bañu ma ku ma kale waaye jotaay yu mel nii boo ci dalalee nit nga kaa war a def ci njekk def yëfi kilifa fii bu ma fi ñëwee di wax yéen gune yee ma tax a jóg ma bugg nag ngeen xam ne ñëw naa ku yebu defar sa toogaay du ma fi jël daray ndey nonsense sëñ Jalax mii mag mu ñàkk fayda la léegi fa commencé nooyal waxatul leen dëgg waaye loolu nag jeex na fi tey tàmbali nañ koor gi ci jàmm nag alhamdulillah julli di ko fekkee woon daaw nexuñ fi ren yal na suuf sedd seen kaw mbokk yi jubluwaayi weeru koor du ñàkk a lekk ak naan kese gannaaw say farata weer wi sopp nañ ci jàng alxuraan lu bari sopp nañ ci sàkku njégal ak delloo njukkal borom bi sopp nañ ci nga sori bépp xeetu fo wala lu xamul njëriñ toafakal la lépp loo mën a def ci ibaada pour am ci yool nga góorgóorlu ci bi ci jiitu nag muy jàng alxuraan man xam naa ne yéen ndongo yi mënu leen a jàng alxuraan tafsir wi ma daan def yéen a tax ma ba ko ren tafsiruma sëñ Moutafa male laa ko jox xëy na moom am na xoli firil alxuraan ay dof feebaru HIV yi sax jàngal ndongo moo ko gën a metti yow xamoo dara doo déglu kii tafsir toog di firi xaaral fu mu ekkiti nga dog ko di laaj yu ñàkk fayda yaa imaam xam naa ne lii bokkut ci firi alxuraan bi sax waaye comme su fekkee yaa ngi óor yaa ngi ñaxa afta ñaxa bi mu wow mu dugaat sa biir yaram bi loolu sa óor wi yaaxu na wala dangaa continuer lu tax ndongo yi gàtt xel yenn yi nga gis ku toog juutal alxuraan tii ko ne mel ni ko xam li muy def imaam fii moom dafa mel ni sanga bi gaa yi maa kay sonaloon nañ ko torop imaam ne ndeysaan ban aaya la mu ne waaw teg foog naan ci saari màkka yi boo demee tafsir xamoo lu bari dangay toog déglu ñaareel bi muy sàkku njéggal ak delloo njukkal njéggal nag liñ ci tàmm mooy bari li ngay wax astaghfirullah waaye loolu daanaka wax leen ko amul njëriñ ndax masuma gis nongowul mën a wax astaghfirullah keroog rek am na ku ci ñëw suma kër ñuy waxtaan mu ne ma imaam koor gi de maa ngi ci góorgóorlu de bët bu set saxoo naa di def lu toll ci 3000 astaghfirullah ma ne ko luy lool mu ne ma non comme lii defee ñaan yàlla astaghfirullah ba 3000 times ma ne ko yée kaay na ma xamal la leen mu kulle ba tamit ne ma ma ne ko gi nga sa bàkkaar yi fam newoon ma nga fa ba tey astaghfirullah masta randal bàkkaaru kenn baati yàlla yi danga koy wax mu set diine duñ ko nokkos delloo njukkal nag mooy lu mel ni alhamdulillah sant ko ci lim la jot a baaxee ba pare ñaan ko mu dollil la yéen na ñaani dof ngeen di def di wax ak yàlla mel ni sa dëkkandoor la yàlla laas weeri koor ñaan yu ma la ñaanoon capanaa yëpp soo kon loolu dafa mii ni déggoon nga ma so léegi tamit di weeri koor tamit di siim tëng rek comme di siim ñaan yu noonu loolu rek laa niiraat yow yaa ma gën a xam amin yow mel ni kuy wax ak sa morom xam nga ma lii a tax man naw faana faana yi yàlla boo koy ñaan dangay toroxlu boo fekkee aw faana faana wuy ñaan yàlla dafay jébbalu joxe boppam ba mu jeex takk yàlla yow mi sàkk asamaan ak suuf bind malaaka ak jinne yow borom daali xiwali koo tànkul jox ko yorul man Baye Ngagne Soxna sa jaam bi gën a yées si jaam yi maa ngi toroxlu di la ñaan sama séet bi xëdi jóob 4 meetaru borode yooyu mu laajoon ma tax mu may xaaye boppam fan yi yan nag ma ko baaxee buur bu tedd bi rabbul izzati wal jalaal
ba pare dañuy tourner nag noonu la ñuy ñaan yàlla boo buggee mu faale danga koy jox sa bopp. beneen bu ci topp muy fox ak lu amul njëriñ. weeri koor du fajar ba timis rek. bés bi yëpp ci weer wi la bokk. yéen a miin ngeen bu ngeen dogoo ba pare rek nekk ci lu leen neex. ilimaan moom ne sa koñ alaaji bay kenn waxu ko dëgg. buñ naa fi laa ba pare ci xëttam bi lay taxaw di fecc. biig rek laa ko fa romb mu nga def yaramu ne di tëb. loolu moom ñëpp koo xamee léegi. am na bés ma nii laa fekk muy def. man maa fay dee tey ko loolu jullit war na ko def ci koor. moo ko tey mu tëfa mi toog moom it football ay na toon fan yii yëpp mu ngi naan après ten Man City Real Man City xaw ma kuy Man City waaye bu ko Real ñuusee danaa ci kontaan. leneen li ngeen war a wàññi na mooy lekk am na yéen ñoo xam ne comme dëmm nas rek ngeen man xool ban dogu jot nga ne da ngeen ndéewa xañ reer yëpp ci benn toogaay. loolu boo ci paree nan ngay jàmmoo yàlla. am na ku ko def ñuy naafi la mu rukk balaa ñëw siggi lim nas yëpp mu jóor ko ci suuf. gars yi wër ko di seen dafa tawat mu ŋaawee dabaa mi nan hi tey moom dama óobalut ci ndogu bi. ma ne leen fa ko mooy dog rek sëgg si di ngër-ngëri mel ni fas. yan nañu yàlla def nit yàlla musal ñu ci xeli mbaam ak ndof ko defee ñooy male kàddu yi foofu. waaw kon boo taaxuraan na ngoog yan nañu yàlla boole defal jàmm. xam naa ne suma programme bi nag léegi tey ma commencé waaw toir fa këll lépp lu jar a wax rek danañ ko waxtaanee te duñ ci seet dara nag soobee